benn histoire yi Soda ak Birane. Soda benn xale bu jigéen la bëgg àdduna lool. Soda mook yaayam ñoo dëkk. Soda dafa luye appartement waaye mook yaayam kenn liggéey ci xëyuñu gontuñu. Soda lenn rek mooy métier mooy bépp góor bu am xaalis mu fexe ba am ak moom relation mu di ko jox xaalis muy def ci kontam di faji soxlaam. mais benn bis Soda di dox ba benn oto arrêté ci kanamam daal di koy woo waxtaan ak moom ginnaaw bi mu yóbbaale ko. waa jooju mu ngi tudd Birane. ginnaaw bi mu xamante ak Birane moom yi am ak moom relation ndaxte moom boroom xaalis yi lay wër te foog na ni Birane boroom xaalis la ndax oto bi mu gis mu yor ko. Birane di ñëw ci këram di ko seet si ñuy ànd itam fu ne. Soda ak yaayam ñoom ñaar ñoo yem jikko seen bëgg xaalis bu ëpp seen bëgg àdduna waaye Birane itam mook ñooma yem ci bëgg àdduna ak bëgg xaalis. Birane daf leen gëmloo ni dafa am xaalis fekk moom yorul dërëm. ku mu dugg ci moom rek dafay dugg ci moom ngir intérêt boppam. jigéen ju mu dugg ci moom itam day dugg ci moom ngir jàpp ni mën naa lekk ci moom dara. looloo tax mu dugg ci Soda. ñoom ñaar ñu commencé di génn di ànd di dem fu ne. benn bis Birane ñëw ci kër gi yaayu Soda comme ku bëgg alal la lool ni mu gisee Birane ak li ko Birane di wax musul gis ku ñëw ci kër gi di ko wax lu ñu mel naan ko maa jiital lii maay borom fii. ci noonu bis boobu bi Birane ñëwee ci kër gi mu ni ko Soda mii dama bëgg nga jël ko muy sa soxna comme que yow amagoo. Birane daal di d'accord ak moom ci loolu. bi ñu tàggatoo ba dem Soda ak yaayam di waxtaan. Soda ni ko yaay warul ko woon wax loolu ndax man pareeguma pour sëy. yaay ji ni ko di nga sëyi nag. yaay ji ni ko dinaa la ko may nga sëyi ndax kii boo duggee ci moom doo ko rëcc ndax ko baax la te bari na alal. yaay ji di ko baab ba Soda mujj d'accord. ginnaaw ay semaine ñu maye leen ñoom ñaar. Birane daal di koy yóbbu këram mu yëli woon benn appartement daal di ko ciy yóbbu ñoom ñaar rek ñu dëkk fa. ñu nekk fa ñoom ñaar ci fan yu njëkk yi ñu dund mbégte waaye avant ñuy am 1 mois rek Birane commencé koo wan jikkoom. benn bis mu génn ba ñëw Birane yuuxu ko ni ko bul génnati kër gi li ngay dox bari na. ek Soda moom noonu la mel mënul toog ndax ci noonu la yoroo. Birane ne ko bul génnati kër gi yuuxu ko. Soda itam comme kenn yaru ko mu tontu ko tontu lu ñàkk kersa ni ko man su ma amee samay soxla dinaa ko doxi man moom kenn mënuma tere doxi samay soxla ku ma bëgg a tere génn itam dinga ma rey su ma amee soxla yu may doxi nag dama koy doxi. Birane daal di mer ci loolu ma ko tontu daal di koy yuuxu ñu commencé di xuloo bu metti ci la ko Birane duma yu metti. après mu daal di woo yaayam moom Soda te jooy yu metti ne ko Birane dama doon duma ndaxte dama génn mu ni ma bul génnati ñuy xuloo mu duma yu metti ni ko léegi nag man maa ngi nii di defar samay bagages damay ñibbisi fii duma fi toog. ni ko lii lépp nag yaa ma ko yóbbee ndax neewoon naa la man sëyee guma ndax su ma sëyee li ma bëgg a dox duma ko dox. yaay ji ni ko xam naa sa jikko sa borom kër bu waxee ak yow nga tontu ko yuuxu ko faawu mu mer
sa borom kër nag yaa ko tooñ kon demal nga baalu ko te yow sax damaa xamul la dox toogal sa kër di ko ñibbisi nag bu ko mos a xalaat ñibbisi moom bul ko mos a xalaat ci noonu mu coupé ak yaay ji ne baalu moom xalaatuma ko def sax dem di ko baalu xalaatuma ko. ci noonu ñoom ñaar ñu continuer noonu bokkuñu sax tëdd ndax meroo fekk lu jiitu loolu Soda daan na génn te Birane daawu ko wax dara bu ñëwee waaye Birane lu fexee ba xam compte ndaw si ba xam yoon bi muy jaar ba récupérer xaalisam ginnaaw bi mu ko defee ba noppi millions yi Soda jotoon a denc ci comptam lépp mu fexe ba récupérer ko ci la commencé soppi. bi ñu xëyee suba Birane fekk Soda toog mu ne ko comme yow amaloo ma benn njariñ mën nga jël say bagages nga dem seen kër ni ko may naa la sa baat. après bi mu ko fasee mu ñibbi këram ak xolooteeg yaay ji après quelques jours bi mu soxlaa xaalis moom Soda mu vérifié comptam gisul dara. ci li ci waxtaanee ak benn xaritam ñoom ñaar ñu toog di ci waxtaan ba seen xel daj Birane ñu xam ni kon Birane moo def lii. ginnaaw bi ci la Soda demee ci appartement bi ñu dëkkoon lu mu àggee ñu ne ko toxu na mu am mbetteel lool am lu ko metti lool ñibbisi ak naqar mu ñëwee mu wax ko yaayam ne ko Birane xaalis bi nekkoon sama compte yëpp sàcc na ko fi mu nekk nii yoratuma dërëm. ñu ko waxee yaay ji am mbetteel lool jaaxle lool jàq lool ñoom ñaar ñëpp ñu am lu leen metti lool te dara tegu leen seen metti woowu loolu bëgg àdduna gu ëpp bëgg alalu àdduna jaral leen lu ne loolu yi moo tax ñu am seen naqar wu rëy wi. mbokki li ñu mën a jànge ci histoire bi lu bari la lu am solo la. tout d'abord ngeen xam ne ñoom ñett ñëpp kenn du ci royuwaay muy Soda muy yaayam muy Birane ñoom ñett ñëpp kenn du ci royuwaay. li ñuy jàngale fi nag ñaari mbir la benn bi dañ ko war a def benn bi dañ ko war a bàyyi. fi ñu war a bàyyi mooy jigéen ñi ngir alal wala di dugg ci say ngir benn intérêt say boo ci dugg da ngeen dugg te yàlla rek tax nattu sax bu la ca fekkee nga muñ ko day yomb lool waaye boo ci duggee ngir sa intérêt yi bopp rek bu la ca gàcce fekkee te gàcce di nga ciy jëlee te bu boobaa muñ ko dana jafe. bi ñu war a def mooy sonnaat ci yaru xale yi ndax yu bari yuy am ci ay ñaawteef leen wala lu ko dul éducation warate moo am fii ci réew mi Sénégal. kon na waajur yi xoolaat seen taxawaay sonnaat ci yar bi. yàlla ginnaaw ba mu ñu digalee ñu yar gone yi xamal nañu ni ñu leen di yare kon nañu yar xale yi ci yar diine lislaam ndax mooy yar bi gën. jërë